Caps TV, la scène leader. Bienvenue sur Caps TV, la première scène leader du Fladou qui vous offre le meilleur de l'actualité nationale et sous-régionale. Yeah, bienvenue dans votre émission Planet Hip Hop. T'es accompagné de Bad Boy Killer. Moi, je vais te faire finir cette émission. Dañ ko wara yaatal affaire yu bari ci artiste bi tay way dañuy baye mo présenté wu ci téléspectateur yi Bad Boy mo ngi ni yeah avant tout demay né salam alaykoum wa alaykoum salam voilà mbokk téléspectateur yi voilà donc ak sama public voilà damay nuy tamit donc sama DJ bi voilà donc kok moy di Vidal yeah voilà ci tour buñ ko gëna xamé voilà donc tay ñepp xam nañ ko wala sen rak bi la sen frère bi la wala domou dekk bi la jomonam tout simplement Bad Boy Killer from Kabendu wala c'est ça Bad Boy Killer ñoko degando gay ki moy Bad Boy Killer wa bat dañu dugg ci mbir mi lu waral tew ñu tew fi ni ci première question buñ lay laccé moy ko ni lan mo tax c'est sa bot Bad Boy Killer wa moy bat ak lutax bat wa Bad Boy Killer comme ni ngoy déggé wala la culture buñu forcé mbéda en fait voilà xamna nak day tromper gaay yu bari Bad Boy Killer dafa nek tour bo xamantene sama classe da ko jëlé dama ma doon jang amona ben prof anglais ko tuddu Monsieur Mbow le tuddu temps en parce que man dama bëno limay wacce tuwé voilà encore voilà dama bëno limay yëngël cap affaire de niggas dafa ma néxon yeah wa féké nak nekuma rappeur hein féké nekuma artiste duma dara mais dama doon danse buma ñëwé dafa may né voilà suñu Bad Boy bi ñëw na no Bad Boy est arrivé donko fofu la jëlé tour bi mais fekk xawma sa lu muy signifier ci la ñew laj ko gaay après ñu néma Bad Boy moy un mauvais garçon voilà mauvais bi nak mën na def loxo mën na def lepp mais tamit tour la touru ar la yeah mo indi Bad Boy bi kilo bi jamor bu may wajal sama mistake dafa am ben gaane ku tuddu yeah lolu dañ koy ñëwaat ci kanam inshallah Bad Boy ki la ñoko deggando moy li ñu joxe fi légui lutax bat ak lan mo tax tudé bobam bat légi bat dañu bëgg nga wax ci touti ce début de carrière waaw sama début de carrière compliqué na et en fait metina parce que ma rap du sama ambition avant mais dama dem ba ci biira biir ma xamna donc lu ci rap du affaireu tiaxan sama début dama don rabantu et tout parce que dama don fekk ay rappeur moy amona sama ben copain bu ma nekkal muy tuddu MC1 boku mak mom ñoo nekkon ben place ñuy liggé dama don gis muy bindi ay texte et tout wa sama demande lan motax man munuma def ki lumuy def wala ci la ko tambali ak sama ben copain ko tuddu Kingsley wala momit mang koy sali de passage sama copain la waaw en vrai dire parce que man sama premier son conté mako comme son waaw munane de conté wako comme son non conté mako comme son comme nan la mun nga ñu expliquer lo non gaay yi ngi sétane mun ñoo bëgg nañ xam début de carrière bi kan la mais bo né rek conté wako comme son ça veut dire que cela veut dire man sama premier sound dama don deug gaay di nane bo demé studio c'est compliqué et tout tu vois yeah donc non motax ma jogi fi dem studio bindi sama ben son voilà titre bi fetial gaay bobu ban année lol 2019 la amé 2019 la amé wa mais son bi fin 2020 la dal man sama début de carrière deug 2020 la voilà ci la commencé bindi texte wa bindantou texte mais en vrai dire fuma commencé bindi texte deug ma sentir la commencé na bindi texte ba ma sentir man ci sama bop le 2022 mais Bad Boy Killer depuis 2022 yang ci 2019 yang ci rap 2022 nga commencé sa carrière bo xamantene japp nga ko au sérieux oui légui liñu nakon nañ ci ay temps ni gëj ñu nga rar ci game bi te gon nañ ci ay rumeur yu bari boy naan amna ñi la classe ci amna ay relève yu ñew am da nga daw ci game bi ay classe yi nga daw yoy pourquoi nga rat ci game bi di dans 2 ans gisunu la 2 ans bi yep accord ni gis la ci ben cypher depuis ci cypher bi batay gisunu son gisunu Bad Boy xama gaay yi ne classe bi motax wala esprit bi lyrics bi mo jeex boy sen xele fa tollo rek yeah xam nga dama la mais do xele ñoo tollo peut-être tamit da nga daw wala am ay role fi ñu doon ñew tamit xam nga dañuy ne manam gis nga art nekul affaireu nekul art nekul affaireu talibé moy cela veut dire affaire de talibé c'est affaire tuk yo nga wara baye fo leral wax ci voilà c'est que buñ lay directement quoi en fait voilà buñ lay né art bu affaireu talibé cela veut dire xam nga bo nekké niggeus yow do mom sa bop man sama carrière bu may tamali rap amna ko mané rabal kon man dañ ma yoni ci game bi kon donc duma jekki rek la yoni ci game bi la yoni kon donc dafa melni man mission la ñew
ama kuy dem guerre fokk nga yobale ay arme donc bo amé ko xamantene sa dang kay yoni waane ngeen nek ñaar parce que benani du guerre kon donc man dañ ma yoni kon mo ma sama bop duma jekki jekki di def ay affaire yo xamantene comme c'est fichier comprendre leg yo est ce que gis nga ni gaay raw nañ la bu sori waaw so lool gaay raw nañ la fu sori xam nga dañuy né manam ben apprenti auto bu nek ci ginaaw bu fogg le beuri safar bi lu muy sentir yow da nga yaakaane ya mom auto bi bon ñom luñ ma raw da fay melni que buñ ma rayon ci 10 ans zamo di ko def est ce que tamen neko di yeke ci sa bop fekke tamen gaay han ni ngoy dege est ce que tamen neko di ala di wax pour mu meuna tital gaay wala mu deme non mais gaay raw nañ la vidal zamo di gis nañ fi mu na fi city aéroport amantene laal nañ la fi mo da nga dawa mu na len city fi ni gaay ñi may deglu wa mais ko paré ma jël len fi légui wa mais xam nga ben affaire donc nit ki manam mëno bok ak sa papa kër ba paré do ko tuddu manam boy bu ñu rap té tudduñu ma ay melni manam seen jaka fessul mais man gis na ku rap ba wax la tour sa tour ni mu tek la ci mëna tek sound bi gaay yi ngi sétan wa dañuy jang rap boy jang rap fa nga jaar ci touru bad boy bo bëggé ay dëgg da fay melni bo jangé téré ba jeex jango ci yassine day fekk ayo fa mu jangalé touru bad boy pour ñu mëna rap légui durant 2 ans buna mëna né 1 an gis ñu la mais légui ñu gis la ci ben cypho lolu luko waral ci cypho bi ñu tanga bokku ci té aussi lolu lañ bëgg xam lolu bokku na ci question yi ma gëna soxla parce que même man chaque instant donc dama ci réci un message parce que gaay yi dañuy wax lu leen neex je me dis que nak manam fi bo nekké ci aduna bi fokk ñu lay wax mais je me dis que manam bala ngay wax ci nit ki jëmal am ay privilège parce que dem na bama koy tégal sama ménageur mais mu naan ma lolu ñak ci art bi mais yow ci yoon bi nga nekk topal bobu donc sama rabbi luko waral nekul lu compliqué Vidal je me dis yow bo nekay artiste chaque instant yow da nga wara prouver ay affaire parce que art la deg bo degay art da nga wara def ay solution yo xamantene da ngay changer bu fi nek parce que bo don rappelo bu may bay bu may def sama cambar dama genné clip ma bay gaay wax lu len neex bayina bayu utu amna ci droit man amna droit genné sama son ne bayina su ma genné son ndax man sama carrière man ma xol ma fa former voilà diran sama rap bi yep donc dama teju gana xolat plan bi parce que rap terrain la xam nga bo déggé ñu lay nane jour bi mu ngi ci banc taxul ayu ma nga nek ci banc gana ay nek ci terrain bi mais fokk nga tok suivre match ak nga xol équipe bi numuy doxé kon mo taxon ma teju pour job sama mistake da ngay wax non nak moy cypho bi nek na mbir bo xamantene fokk ma defon ko parce que man néwna dama ko def sama manager mu ne fokk nga def ko yeah te bo momul sa bop lañ la sant ngay def sinon man cypho donc duma né donc sama niveau mo gana kawé ñu nek ci cypho bi mais man cypho nekul sama mission bo xamantene fokk ma def ko c'est pas une question de forcer quoi parce que man dama choisir def sama comeback show amna dañu choisir ay date sama ménage def mané dañuy tok 2 ans gënëw ñu dara duñ dem concert kon loolu lañu programmer ah loolu gis nañ ko gaay ñi lay inviter ci concert du dem ah gaay ñoko dégëndo concert yi du dem gaay ñi koy inviter fune mu tok durant 2 ans rabul gënëwul sam dafa nekkon ci liggéey mais nak ah dafa dawon boy bi bandi la dafa dawon da am ñun doon ragal ci game bi boy yu bari ngi fonon laal nañ ko dafa titon nak dama koy wax ci kanam voilà donc lolou dama la koy répondre bu gatt bay wa ñima laal bu fekk ñam dañ doon laal bay kon nañ xamne man irinal parce que xam nga laal ak iringa len non dama nekk mu nga répéter lolou mi deg gaay degu laal bu fekk ñam dañ doon tass ñi lañ doon tass légui dama len di batch da nga len batch bu fekkantene rapport yi ko ne dencion la ñaari tes waaw wala nga jobat nga denc ay multi tes mais deg na gis na ben artiste bo ma rapport bu mag bu nek fi ni manam ci côté yoy no yeb dang ko ragal ci côté bune mën nako wa mën néna mom paré na pour ngeen def battle fi ci planète hip hop gaay fi lay xewé inshallah bu paré rek mom est-ce que waji tek na sec bi néna jaru ngay tok dara est-ce que di nga am yo bo paré sam bi bit bi mokoy indi kam ci le réalisateur mom muy fi nako témoigner waaw paré na pour ñu tekko yow bu féké paré nga tay ñi signature ko devant tout le monde est-ce que di nga am artiste bo xamantene mom dinañ ñëmé ñew ci plan hip hop donc ñu jël ko émission mu naan carrément bëgg na battle ak bad boy fekke ci xaan mais amna man dama la neté comme ay mbocco xam nga li mbocco non mais man mënuma japplo comme mbocco non ay mbocco lañ parce que manam sen la meñ jitu sen jëf légui yow bo bëggé compétir ak bad boy ben da ngay def lu ko jaar nakul da ngay dem fi nga fay sa ben 10000 francs dem ci jo xam nga produit sa ben son bu 10000 francs nga bini sa texte bis ben 5 mois nga ñew nga naan dang ma classe ak ma tontu la non ma tontu yow sa classe fokk nga togg lo xamantene man ñorna ma té lo public buñ ko déggé ben instant dañuy feel nak encore fekk day fekk texte bu profond la yeah nekul texte ci handé do jéggé jéggé rek yow nga togg sa ben son bu 10000 francs mais son bi dobna gaay gis nañ ko apprécier nañ ko waaw xam nga batay xam nga rapportu pagna
rapport bo xamantene dañ koy wo way ça va c'est le boy demal classal ma tim oko rapportu pagna la man bo bëggé classal ak man da ngay job lu ko war yeah da encore nga tek ko lu mu jaadu fekk mu am fond mu am profond do jekki je kéré dem ni xam nga ci studio nga tok job sa ben songu 10000 francs nga dem classe bo bad boy xam nga donc di rap ça di tuddu tour je me dis que manam lolu maye succès la xam nga tayji bo bëggé siw amo yoon bi ngay siwé loy def faut nga tuddu ben tour bad boy parce que bad boy voilà les voilà gars xam nañ ko légui mom commencé na am ben tour bo xamantene mom moy lolu faut nga tuddu ko gars xam na yow ci arab nga bop de bad boy ki le deg nañ la kaddu yi rafet na mais nak han duma ko maya parce que boy bi paré na gars yi mi fi ni raw nañ la amna ay relève yo xamantene voilà ño ñew laal nañ côté bu né artiste yi bari actuellement ño nek ci top wow. Mu na len wo fi ni légui bad boy ki le tay ci planète hip hop yaay fi di deglu depuis durant ce temps là yangi me rabo me yayi deglu yayi gis waaw ma ngi no gisse rab bi no gisse rab gal sen actuellement franchement surtout ci commune bi ñu nek ba franchement ma apprécier boy bu baakha ba voilà donc dama len di souhaiter bonne continuation yeah voilà ñu ngi siyon ñun ñep duma ne ñom ñu ngi siyon ñun ñep ñu ngi siyon parce que yeah. Donc fi ko mais boy ñoñu ñi ngi ci yon waaw do actuellement boko non non gaay raw nañ le te deug na sa amna ci ay ño xamantene sey element kele lañ dem nañ ci yenn staff man mi man kula laaj ne vidal gis nako rapport ye bo len tejon ci benen nek ngana len bad boy yene ko raw non xam nga lu ñoy ton ko laal non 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 xam nga lu ñoy ñeega ton yeah moy manam da fay melni nga sango ben mbaju xam nga lu ci biir mais lu ci biti dalay reer même bo don gis du sori kon gaay ño gëna xam ne ko bad boy reerut ñom ñokoy tétélu parce que fi ku ne xam na ko sa morom baay ci hip hop bi yeah okay way way deug nañ la gaay dama len di féliciter bu baaxa baax ci yoon bu ñu nek voilà ma féliciter wala encore sama bop parce que yow duma la may gedd bay sama bop yeah donc lu ñuy job nice na trop parce que bo gisé tay ñu ra di wajal ay mistake wala di wajal yenen ak yenen dañoo gis ne ko ñi nek ci ginaaw ñoo deuguer yeah voilà donc lima len di né moy bonne continuation ñu tamit ñu ngi ñew ci yoon après donc man duma fi nek di légui yow ya na kon ci kanam mo ne kon ci kanam mais actuellement parmi les 10 classé nañ la ci gis na liste bi ci 9e nga nek waaw 9e bi luko waral moy que ni da nga am ben comeback show bi ngay def ci mois bi ni donc lo ñu expliquer ci comeback show bi moy kagn la ak nan la demé nan lay demé exactement wala lo ñu mëna may charotu comeback show wa mëna la may voilà parce que son ñu ngi feu mëna la may tamé ay affaire yo xamantene bokk légui mën nga may gaay fi ni lo xamantene lor ngay wajal ci comeback show bi voilà dama lay rabal ci 9e bi ngay wax waaw voilà jaratul waxno ma ngi ci kaw sigil nangum moy sa bénéfice nangul dogal moy sa avantage comprends nga yeah. On donc ben instant buñ démé ba di rap buñuy nan yow yaangi 9e wala 10e yeah ñun duñ fi nek di wax ay yaangi 9 ñun bu la nexé dañuy yobbu 80 ñun on a pas bougé de ben rapport diñu nommé fuñu nek mais on a bougé de public bi mo ñuy nommé ak mélomani mais gis na né public bi mo fixé lool non mo joxé lool xana moko jisé xana public bi dañoo sol vert fumé ci goudi non xana pas hip hop bi lumuy démé légui mayal gaay li nga wara tek ci comeback show bi moy jour concert bi waaw jour concert bi amna ay surprise yu bari surprise amna ay surprise yu bari gis nañ fi nga wajal sa comeback show lutax nga choisir comme mistep pour ñu ñëw mistep bi nga indi parce que gëro gis nañ ko gis nañ affiche yi gis nañ lepp plan lool nonu comeback show bi mu and ak ben mistep lutax mistep té nekul son amna ñama bu ñëw ay son lañ indi wala yeen indi ay lenen am ñoo xamantene ñoo andi ay yenn freestyle ni rek invité gaay te yow nga indi benen style te gis nañ lolu c'est la première fois gaay lolu di am ci rap fi ni boy kuy def comeback show di indal ak benen mistep legi yow mistep bi luko waral exactement lu tak gennoo depuis temps mais te mu ñoo ba ci jour comeback show bi nga do war nga tek ñu benen mistep dama xamne son yi fa nek boko baye ce plan yi youtube gaay di ko dem vie xam nga lepp mu na nek mais do am tiafka bi nga wara am legi bo bëgge découvrir lu baax parce que man néna temps en dama la ko don wax même boudul ci ay plan même boudul ci ay plateau yag na bindi texte yow tagal la ko néna la man bindi wo pour fi dama nanam rabo pour fi non man rabo mo pour fi dama yow wa fi parce que tayji manam yow li nga xam ci li nga xam ci sa life moy buma amé xaaliss dina financer sama kër mais do né sama xaaliss fa lay yëm dang kay inverser foné boudé man sama hip hop fi lay yëm kon bu yebuma baye bon donc man bo bëggé xamal limay rap wala man limay wax ndax mu ngi ci man ben fokk nga ñew nga découvrir sama concert concher waaw amna ay surprise yu bari mister mo ci biir te wala donc mën ma fi nek di netal yépp parce que lepp lo gis ci adna bi donc amna ay surprise man ne amna ay surprise bo bëggé xam lu ci nek wala donc lu ñu wax dégg la ci ñun fokk nga ñew nga participer suñu concert participer ci concert bo ñu ñaan mister
xam nga game bi tamit chaque jour mo ñoo tollu ben niveau bo déggé ñu naan Benjamin Kadé senior donc amna lu ko waral kon donc chaque jour ñun ñëm mënu ñoo nekk Benjamin fokk ñu am yëkëti sen level légui nak bo naré yëkëti sen niveau fokk nga indi manam fokk nga manam fokk nga liggéey bu indi niveau mais mënuma chaque jour di génné son comme gaay ba paré ñu tollu niveau ba paré après yow nga lamay naan kon bad boy mo fi ji dé moy relève fi moy relève voilà légui nak bo bëggé nek relève da ngay def ni bad boy di def nga dem tourner ay clip légui yow si yo comprends bien ñu tourner clip nga génné mystère bo xamantene wa yoy da nga bëgg doon lo xamantene lu moy première personne comme référence la bëgg nek référence nekuma ko pour kabendou mais gars raw nañ la ci lool non côté bobu non gis na yo ñu paré pour doon référence bi actuellement yo est-ce que du yo yaanu wara top yo ci yoon non ay référence xam nga référence mbedd ak référence bo xamantene ñom ñu ngi tek ñu ngi fessal ay salle salle bo xamantene moy Casa Night Club sanok yagal kas kama gars yi ngui koy fessal han de ci ay biyu kenn musul def yi ni non fessal politique ak fessal hip hop bi bokk xam nga gars dundon defon nañuy def ci sen ko yaay gars deug nga na boy bi osé la dafa osé gars hein non dañu yago osé ñu xam nañ ko sa parce que ñun même budul ci hip hop ñun dañu osé kon donc bo bëggé fessal sa concert fokk nga job lu ko war bo gisé donc ñu choisir def mistake amna lu ko waral et encore man mistake bu doon man kessé du nek mais comme li ma la doon wax bu ñëkk bi bu ñuy commencé une émission néna la man dañ ma mom man dañ ma sante fokk ma def fokk ma def mystique yeah metti na lool tamen nak amna jaar jaar yu bari mo gis motax nga gis ne dat bi sori dat bi sori na te donc dama ñé gaay fan si ma doon xaar wala donc xamna amna ño xamantene dañoo dem ba décourager ñu déconcentré wu donc xamna yagatul limay né toujours mo yagatul bat boy kilo dañuy ñëw ci programmation moy sa programme le 13 parce que le 13 jotna légui lool non lo ñuy waral lo ñuy indi le 13 waaw avant tout d'abord avant tout wala damay jéggelu moy ci gaay yo xamantene dañ ko doon préparer ak doole et tout wala le 13 ñun ñep suñu yéene ak suñu yité yeb lañu bay ndax top le 13 ndax té tal nañ ko gaay har nañ ko ak doole té gis nañu gaay ñu ci jappé mais donc dama leen di sandi ben message bo xamantene surtout le 13 gaay lañ ko figurer figuration bi moy gaay dañ ko bëgg repousser du bëgg sax repousser nañ ko parce que ménageur sank bala may ñëw fi wonama monema concert bi pour le 13 yeah buñ la ko laajé ci émission bi légui gaay dañu né dañ koy sam ménageur def mané dañ koy yobul le 27 le 27 parce que si ñu manam si ñu taxaw ñu gëna taxaw ci programme bi yeah amna ño xamantene ñu ngi def BFM ben deuxièmement encore son yo xamantene parce que man ay son affaire de mystique bi xawma ci dara suis neutre comme yo ni nga tax xam nga tay da nga neutre sama ci programme bi non la suis neutre man dal damay dem di arrêter rek ma paré guen xawma son ni la mel xawma paré wu sa ménageur nak néna affaire yu bari des na wala légui nak fokk ñu repousser programme bi ñëpp ko ba le 27 ndax gaay dama ñu mi yo préparé wu yeah wala logu commencé wul ci ñun décourager wu bu mu tax tamit gaay décourager wala donc mu yobul len ci lenen li la quoi non la quoi gaay ñoko deggando moy ko le 13 dañ koy gëna préparer wat yobbu ko le 27 inshallah le 27 juillet ñu téw avec Bad Boy Kilo avec le staff gaay paré nañ pour yëngal game bi ama pour ñëwaat encore comeback show bu am doole la inshallah mo ñuy gëna arranger ñun ñëpp quoi parce que ci level bobu non lañu bokk loolu jaru ñuy dégrafi fi jappon nañ ko jappat ba légui inshallah le 27 mom jotna bo ni jotna té loolu sax dafa ndaw ci ñun le 13 bi ni le 27 dafa ndaw pour ñu gën ko tégaat kon gaay fi ngeen nekkon nañ nekkat fofu nonu le 27 ñu ñoo yaatal ko ak doole ye gaay ñu ngi ni ba legi ci émission bi planeur hip hop accompagne ba legi ci Bad Boy Kilo xama ñu wara yaatal affaire bi ba legi han moy nak boy bi nan dafa xawa ragal tontu question normal non moy xawa ragal je gis nañ Bad Boy gis nañ fi di nga wara defaat comeback show bi and ak ben mistake legi mistake bobu non mën nga ñu waxal lu nekk ci jibir mistake bi waw comme d'hab mistake ce titre lay am voilà job nañ lu upp mistake nak mais donc titre. Wa sept titre mais am nañu def lu upp lolu waw job nañ du wa ñun dañoo job lu raw lolu lu raw parce que temps bi yeb mënu ñoo job 700 mais tamen mënu ñoo jekki jekki gene album motax sama ménageur nan lu dal ci mistake dañu yem fo parce que donc néon la mëna démé té non lañ ko wajalé won depuis avant job bi mo dem boy upp ñu doole rek donc mistake bi dama len koy wax nek sept titre mo fa nek amna ay titre yi qualifié wala et tout da ngeen koy xaar ak doole inshallah sept titre ha gaay sept titre ñoko degando jour concert bi inshallah comeback show de Bad Boy Kilo fi la xewé gaay ha ñu dugg ci affaire bi xol ko jënd ay billet yi dag ticket ñew
et surtout nak lool nonou artisan amuñu dara liñ ko wara jappalé liñ ko wara défal luddul bu génné sound ngén dem di abonné wu di partager xama di commenter waaw mom nak bayina lepp pour bégal len tégal len affaire ngén contane artiste boy koy jappalé dañ koy jappalé ci côté yoy nonou légui yow est-ce que mën nga ñu may touti c'est début de carrière ba fini fena freestyle bu ndaw gaay mëna bu liñ mëna xaar ci jour concert yi waaw mëna neex lool du problème 2-19 bad fans la won 2-20 bad boy commence texte 2-21 may sama single amna menace de ma créer staff jeunesse bu bonne wahat pour reuf ñi sandi ma xer sama concert bu fess nangul dogal ci le boss des boss bayna ego wow dama ko ñi fu ñu fa lay fat ci nga avance bu fessal sa douce jël revanche nga tag sa bop ku jaay bindi fu male kané yow ma nega yeah waaw moy ci ara mo nek nana bi nonou quoi lolou nga maye ni bal kan bi double la double bi double nonou parce que amna ben boy bu xamantane non bu ñewé yow da nga tit bi double bi luma ko laal bon démarrage pro dépendance jël ngay tuk tuk classe ngeen wax du rapport lu menace diko porto jamon ay rapport pañani ga talent porto sen classe da yombuni free to go please go sa menaceur jaaj koy scientifique projet bomboy gumbo di gis ko ragal yalla noy ñame bat munuñ ma bayni sen alu bay bu nga sa bayane bañe bat du nga ci man sama capot de vite wonaguma ke sama bu gay tat bu ma rasul sanday wallahi yeah. wow no yow no ki moy bad boy killer sa yang koy joxe lol la dara legui mang koy apprécier gaay deg ngeen ko han ki moy bad boy killer combat show bi bu ko ken raté inshallah fi si nga wala xewé dagal ci tiké nga ñoo yaatal affaire bi il est jeune il est talentueux il est jeune il est exceptionnel mesdames et messieurs il fait la fierté du rap gasen baté han ñi ngi fi ni ci planète hip hop gaay han avec accompagné de bad boy killer légi bat dañu bëgg xam lu nek nouveauté ici ci bir comeback show bi ak ci bir concert bi comme niñ ma xamé rek comme avant xam nga bat boy mom toujours ci nouveau lay dox yeah donc man duma ñëw fekk ñep di kañama continuer di kaña parce que hip hop ri fi nek sama di ko ils sont des malades quoi ñoo continuer ci nan nané nga dégguma lolu fa nek quand manam bo baye xel bu ba ñi ay mbarit lañ parce que ben chaque jour mëno dékk ci ben style wa ben donc concert bi amuñu tour d'artistes invités parce que suñu projet lañuy annoncer faut que ma am largement de temps de preste yeah. Voilà ci concert bi amna affaire yu beuri han ci bir concert bi organiser nañ ci battle mo ci nouvelle génération yi gaay deg ni nga battle dina am ci concert bi wow. po inshallah assuration yeah. Battle dina fo am waaw te suñu boy fi la yo xamantene parce que man deuma concert mais ma ngi suivre boy li ñu def te xamna ne boy am nañ talent torop boy am nañ talent mën nañ luñuy def té légui nak ñun ño leen wara jappalé ñu exploiter parce que donc ku leen jitu ci neej bu leen mo lay won fi ngay tok xam nga rappeur nigueuse da ngay def lo xamantene yefu nigueuse la ben ay sam mais bu féké tamit ben gel nga def anytime parce que légui hip hop bi lool mo fi yow ben gis ben djeg bu jar joggé falé na lé xam nga def sa concert nga sol simé ko dem solat comme voilà comme ben comme manam anytime rek xam nga anytime non comme boy légui luñu ñëwal fi bo leen naré tak nga tek ci 1 million rappeur légui avant sen concert sen xaaliss ci sol bi lay jéx yaay sandi ay pika yaay sandi do xamna ko ko mom mais dina ko wom ñoo ngeen top yeen ñaar tek ci battle dama len tegal ñom ñaar battle te boy bi sané na mom paré na ci tonto ma ci lool de non boy bi néna mom paré na wa paré na pour mu ñew ngeen tek ko fi Caps TV avec ci émission Planet Hip Hop néna ngeen top battle yeen ñaar face to face ngeen xol néna la lool ci appel la koy wax wala ci vocal né dafa ñoo ba fi top mu woté néna ku paré rek mo waxu sa tour néna ku paré xana wéru ko yow paré nga xana wéru ko ñoo ñu signé ñu wogo xana wéru koor la won non du wéru koor non wéru koor mo koy def xam nga do fa bo xifé 17h man nga wax lu la neex bu sandi pic non du pic jëral lolu actuellement bu féké paré nga ci lolu mo woko émission néna la amo ben nigues ci ngay jël sa planète fini yépp waaw yow ñen ya ngi def émission kuy ñëmé ñew fi top mu naan bad boy paré na pour mag yow ñu batel paré ko fi yo neel yo paré nga dama wésu paré xam nga manam boy né paré na day mel ya ngi défar wat man dama wésu paré ok da yora des surprises ma ngi bégé sama bureau han tantal mara fi ba muy tok fé né ci waaw dekk yoy non ya ma gara xam surtout hein yeah surtout lolu han waaw dañuy sali mom wa fi dañuy nuyu suñu ligueus yépp wala parce que amna gaay yo xamanteni ñom dañu japp ci pop bi lool té wala gaay fa tamé ñu comprendre que ñom mënu ñoo fay fenn ci lenn rek lañu mëna fay moy ñu dugg YouTube ñu vi suñu ay affaire ñu streamer xam nga ñu partager affaire yi gëna jolli parce que bo xolé ñun suñu zone bi fi WhatsApp la gëna gaay WhatsApp lañu gëna focus que YouTube wala yenen plateforme yi
on donc gars il faut que nous jog ñu japp ci tamet parce que hip hop dafa nek mbir mo xamantene dafa xawa lendeum yeah mën nga ci nek ku ci nekul mo lay gëna gis yow li ngay gis on donc faut que ñu jog ñu jappalé ñu et tout xam nga surtout beatmaker yi donc ñu nuy tamet Oudba surtout voilà papo ñu nuy gaay fi yépp ñom faya bënd xam nga ñu nuy tamet suñu gaay ñom mata voilà surtout sanga ki nga tudd fi ko tamet sama grand la ma ngoy nuy bu baaxa baax mala voilà moy jantal mara lañ ko gëna xamé momit dana def ci affaire bu bandi donc di jël gaay ci émission yi xam nga da jaay na lolu gis nga lolu surtout quoi bobu bandi la bandi voilà encore damay nuy sama ménageur kon donc momit makoy delo gëddam lolu da fay melni mo yoni la nga denk ko message bobu yoon bi metti na lolu parce que duñu lo xamantene dafa xawa tar mak mom mën lañ di metti voilà suñu programme jaral nañu lu ne voilà surtout ci adresse récent ni ci manam ci togu concert yi parce que des fois dama don togu mu ñak jimbo et tout voilà denko pour mu jël xaaliss dem den di jimbo ñom ñu yokko ci problème la won dafa compliqué won lool mais nak sante yalla légui damay né jéxul nak mais sorina wa surtout dañ cey né toujours voilà ñu doli ko ñaan mu doli ñu ñaan parce que yoon bi dafa compliqué mais nak bu fay rek jéxna affaire de art la voilà mëna wax quoi yeah on arrive à la fin de l'émission gay ama ñoko deggando ñoko gissando ki moy bad boy ki le legi bad lan moy sa dernier mot wa dernier mot bi moy donc damay né sama artiste fa nek surtout nañ gëna job voilà donc ñu gëna défar waat parce que art bi laaj na leneen luddul bi gem voilà té encore may nuy ñepp man na len rendez-vous bi bu len ko raté wa repousé bis bi taxul yak lu fa nekkon dem li ngeen ko paré won na ngeen gëna paré parce que voilà donc boudé bat ben freestyle la paron bala la 27 dina paré 10 kon nga xamné affaireu tiahan nek fa té mbir mi dañ ko paré nek lu yo xamantene dañ ko jënd pour togg ñun ñoko bay jiw ko mu sak ñu récolter dem togg donc affaireu tiahan nek ci biir wërëp yeah merci beaucoup bad boy ki le gars hein xalen clip bi baangi ñoo ci fin l'émission inshallah MLN partager len ñoo fi nekkono merci beaucoup à la prochaine fi moy planète hip hop.